أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki fu ne ci àdduna ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan suñu kàddu fekk ñëpp ci jàmm di sàkku ci yéen ñaanit ngir ñu am jàmm yàlla mi am jàmm boole ñu defal jàmm ci kàddu gi seen xarit seen doom Mouhamed Diop fas yéene amalaat waxtaan wi jëm ci wàllum dundat xam-xam njanaaw ak yu ni mel tey nag ñu fas yéene jël ci weneenu fànn muy leeral lenn ci xam-xam ndax bari na te wuute rawatina biñ def bu ñuul ak biñ def bu weex ci lañ bëgg indi yaatal tey gunge na waxtaan wi di sëñ Xaadim Caam borom listixaar gu leer gi ànd ci nag ak Gassama aloo taxi mi ngeen xam su ko defee dinañu ñëw indi leen waxtaan woowu tey ñu ngi profito di ziar bu baax groupe maanaam ci pango jàng wolof yépp benn ñaar ñett ñeent ba fi mu yem rawatina sëñ seexloo ma ca bopp ba ñu ngi ziar it maam Sëwru Faal ñu ngi ziar waa Jabrul Kësri di beral nuyoo sëriñ Babacar Ñang waaye it di nuyu waa Asraarul Qur'aan waa groupe daaray sopp sëñ Sàmbay ñu ngi nuyu bu baax waa groupe Alhaji Ibrahima Diouf di nuyu groupe Dembi Réew mi di beral sama xarit mi nga xam ne moo tax ma dugg fa mi Keba Jaañ ak ñeneen waaye ni mu nuyu bu baax waa Dembi Sénégal nga xam ne nekk ca bopp ba di sëñ Sidi Diop ak sëñ Cheikh Daaru Ñang ñu ngi ziar groupe Kër Ma Jibel diaspora rawatina Amadou Kan ñu ngi ziar groupe ëtt aada ak cosaan ca bopp ba Babacar Mbaw ñu ngi ziar bu baax a baax groupe néegu ndey di beral nuyoo Seexu Nduur ca bopp ba waaye ñu ngi nuyu groupe salaam ñoo am jom ca bopp ba di Serigne Ibrahima Thiam ñu ngi nuyu bu baax a baax waa Constant Gambia plateforme ñu ngi leen di ziar di beral nuyoo Keba ak Nino ñu ngi ziar it waa Hilltop radio Modou Lamine Diouf nekk ca Sukuta Lambaay Johnson nga xam ne dañuy dawal émission bi ci talaata bu nekk ci juróom-ñaari waxtu yi jàpp ci juróom-ñetti waxtu yi ci guddi ñu ngi ziar bu baax a baax waa groupe Voice of the Young groupe cosaan ak aada ca bopp ba di man waaye ñu ngi ziar bu baax groupe kàddu wolof ca bopp ba sëñ Alassane Thiam maa ngi ziar sama sëriñ Alhaji Malick Gueye ko ñaanal jàmm waxtu ne ñu ngi ziar groupe Ngéyeen gi family di ziar bu baax groupe jàmmoo xam-xamle ca bopp ba Ibrahima Ndonga Jaabo ak Jim Jaabo ñu ngi leen di ziar mbokk yi ñu ngi ziar ñëpp bàyyiwuñu kenn di leen ñaanal jàmm ci waxtu wu nekk di ko sàkku it ci yéen su ko defee mbokk yi tey ñu dugg ak yéen ci xam-xam comme ni ñu ko junjee woon bu ñuul bi ak bu weex bi bu nit ak bu jinne ak bu rab ndax ñu bari lool benn lañ ko def waaye ñun wuutale nañ ko loolu dina feeñ ci biir waxtaan wi bokk ñu fàttaleen na sëñ Xaadim Caam gunge na wuppo wi di baram listixaar gu leer gi yéen ñi nga xam ne soxla ngeen ko ba tey bëgg koo jot mun ngeen ko woo 77 448 12 59 yéen ñi seen loxo bënn yéen ñi am wéradug yaram yéen ñi am jafe-jafe ci wàllum ngóora yéen ñi seen yaram sutante ci wàllum liggéey maanaam def baram faru rab coro rab
lépp day seppi ni dëkk moom sëñ Xaadim Caam bokk ci ñi nga xam ne dooleel nañu waxtaan wi Gassama taxi bu leen ko fàtte Allo Taxi yow mi nga xam ne soxla nga Allo Taxi mun nga ko woo foo ne mu fekk la ko ci biir Dakar ndax su dolli day jaay ay oto moom it oto boo bëgg mun ngaa jokkoo ak moom ci 77 532 93 38 77 532 90 532 93 38 moom Gassama Taxi fi ñu njëkk ak yéen mooy xam-xamu jinne ak bu nit ku ne xam ne jinne am na fu mu mane foo xam ne ñenn ci doomu aadama yi mane wuñ fa duñ ne ñëpp nag ndax am na ñoo xam ne mën nañoo gis jinne jaxroon am na ñoo xam ne dañ koy dégg rek am ci ñuy jëflante ak ñoom di leen dawloo ci seen mission bopp ni ki suñu delloo taarixul islam gannaaw ci jamono yonent yàlla Suleymaan ku ne xam na ne yàlla tàggataloon na ko jinne yi daanaka ñoo ko daan jëfal lu bari kon nit dina jëflanteeg jinne loolu moom weranteetuñ ko ñaare am ci ñoo xam ne duñ ko dégg waaye am na jëf yoo xam ne boo ko jëfee seen kanam danañ xam ne lii moom du jëfi doomu aadama am na lu ci rax niki luxuskat yi nga xam ne mën nañoo jël kayit léegi dóor ko mu doon xaalis loolu war nañoo xam ne nit ki moom kese du ko def wala tër rendi léegi delloowaat loolu war nañoo xam ne nit du ko def ci nii rek wala fexe ba jël dara ci yow loo xam ne borom jaarewut ko ci bunt te jël na ko mbaa mu wax la loo xam ne sa biir poos wala sa biir néeg duggut fa te mu ngi koy xam kon xanaa loolu doomu aadama bu lum gàtt xam-xam war na caa mën a xamee ne lii moom am na leneen lu ci rax mbokk yi ñu bëgg a waxtaan tey ci waxtaan woowu ci niral buñ leen di njëkk a jox ak di leen ko moytuloo xam naa dootul yomb mooy xam-xam feeñal na bu wér na jinne fi muy dëkk ak fu muy tuuree ji ndox maanaam fi muy demee wanag su ko doon dem dina mat Dakar xawma ba Tëngëj lañ koy xawman ci soriwaay ndax dafa bokk ci li yokk seen xam-xam ba noppi di guddal seenu fan mbokk yi ñu xool ñun xëy na tabaxin bu njëkk ba sax mag ñi daawuñ jël duus def ko ci biir néeg yi dañ ko daan sës ca koñu kër ga lu métti ñooñu tane woon ñoom génération bii ñu nekk nii am na ñoo xam ne duus bi ci bâtiment bi lay ne ñi ci tane am na ñoo xam ne nag ca biir néeg ba lañ koy def jinne day duy dundee noonu te mag ñi it bawuñ fi lool waaye est-ce que ndax ndaw ñi dañuy bàyyi xel li mag ñi doon tabax ñu jàpp ne mag ñi dañoo ñàkkoon xam-xam wala ndax mag ñi ñoo tegoon seen tànk ci xam-xam xam dundin bu baax wala ñun ndawi léegi kay ñun ñoo dof jinne du tabaxee noonu mbokk yi jinne ba léegi ci seen xam-xam seen buntu néegi suñ koy dugg dañuy sëgg duñ taxaw temm ñun da ngay gis buntu néeg boo xam ne borom lum njool mun naa ñëw romb ko jàll ñoom dañuy sëgg dugg néeg yu gàtt la ñuy am te bokk na ci li yaatal seen xam-xam waaye di wéral seen yaram di yokk seenu fan naka noonu ñu fonk mbaxana lañ buñ waree lekk suba tey lañ koy togg ngir mu sedd bu ñu toogee dañuy wéeru fuñ tëfli suul ko te dañuy sol mbaxana loolu bokk na ci li tax jinne xam-xam bi bari mu des nag ñenn ci doomu aadama yi jëflanteeg ñoom jinne dafa am bu bon maanaam boo xam ne kaafir la am boo xam ne jullit la kon suñuy wax ci diggante xam-xam bu weex ak bu ñuul jinne bi nga xam ne jullit la du jëflanteeg nit ki mukk ci mbóosóor wala ci liggéeyin boo xam ne dafa araam suñ borom bëggut ko kon xel dina ca mën a nangoo ne am na keneen koo xam ne
ci jinne kaafir bi la àndal moom mooy gën di dox ci xam-xam bu ñuul bi ci ni ko nit ñi mën a déggee ndax ñoom gàllaaj bu ñuul dañ ko jàpp ne ki koy war a def waxtu doon jullit bon ndax bu àndeek jinne kaafir rek leneen xew na kon loolu benn la ci buntu yi mbokki jinne ñu moytu di dajale yii ci kër muy seetu ak ndox ak nen li gën a yéem jinne ci xaalam bi ci la bokk mën nañ koo tiim nii di ko seetaan ba nga fekk leen fa loolu bokk na liy indi jinne ci kër amaa su dee fànn rab gis nga doomu taal muy jóg ca wase di tasaaroo ci kër gi day woo rab déggal ñaari baat yi nag jinne lañ wax ak rab jinne ci bind bi ko yàlla bindee daanaka bëy la rek bopp bi ndax day am sax béjjën ba pare day am yéen waxuñ mu soppeeku nag su ko defee bari na loo xam ne tey nit ñaa ngi koy weer dinañ fa dànkaafuwaat tuuti nag ndax ñun duñ ko def na nit ñi xam ne secret kaas bu toj la waaw naam ku bëgg a bokk ci groupe bi da ngay jaar ci numéro bi 00220 701 20 90 loolu dañ koy moytuloo ñu bari gis nga secret suma maam mu ne kaas bu toj la man de waxuma kenn bu mu ko wax waaye nag du foo toll danga ko war a weer de weer gi rek day tax mu lànk te bari nañu nekk ci TikTok bi tamit di wax xam-xam ñu bàyyi xel ne bu jëriñee it dana lor lu tax mooy tey saa boo xamlee ne nit ki day boo tibbee boo defee nangam ci sa tànk ca lax tànk ca xolu tànk ba muy dëgge boo fa defee nangam ku tibbu sa tànk nangam nga wax ko sàcc bi dégg ko dem def ko ëllëg dina sàcc koo xam ne nii bu ca jug bëggee jëli pexe sax moom danañ ko sàcc mu boole koog loru moo tax faaw ñu bàyyi xel secret yu ñuy weer am na ci secret yoo xam ne mën nga koo weer te fekk jigéen ju ëmb du ko gis su boobaa it yaa ngay lor am na secret boo xam ne yaa ngi koy weer te bëri na ku koy jël te àttunu ko moo tax mag ñi mën ngaa dëkk ak baay mu fees tepp ci xam-xam mu xool la yow doom jim jur xam ne mënoo ci lenn ci xam-xam bi du la xamal lenn ndax baay ju ne da daan xool gis ndonoom ci lim xam mu fexe mu xam ndax day xool ba xam ne attan na ko mbokk yi xam-xam nag suñ ne bu ñuul beeg bu weex bi alxuraan ju raxul dara dey mag ñi daan nañ ko jëfandikoo de léegi nag dañ caa rax yeneen yu ca bokkut moom la nit ñi def xam-xam bu ñuul bi nag dafa xaw a doy waar te dafa bëri ngaañ ni kiy seet ci petaaw boobu nit ñi boole nañ ko ci bu ñuul bi bokkut ak kuy listixaar donte ne yépp ay gis loolu benn la ci xam-xam nag suñ mag ñi xam-xam bu set wecc lañ daan doxee ndax lu tax mooy mboolem xam-xam bu mag ñu yoroon ci li yàlla bind rek ci lañ ko daan génne xool ko di ko xam niki ndeysaan yow mi nga xam ne dara du sa yitte lu dul sa kër sa njaboot juboo maam dugg àll seet xeeti garab yi nga xam ne dañoo déggoo lool te fu bii ne ñaar danga fa gis bële te ndeysaan mën nañoo dem ba ca kaw ba seeni banqaas di laalante mag ñi seen xam-xam xam ne ñaari garab yi dey juboo moo leen may lii ñu laal la ñuy laal ca xob ya laal ca xasma laal ca ren ba ñëw boole kook lañ koy boole def ko ci ndaay nit ñi naan ko kër gi danañ juboo waaye xoolal
tey fi maam dem ci àll xool ko garab yooyu mu xool tey yàlla moo leen moo coobarewoo loolu waaye ci la mag ñi deliloo it ngir boole ci nit ñi ndax kat garab yi dafa ñëw pour nit ñi nag des na nag ci nan nga koy jëndee ndax danga koy gaañ bàyyi ko fa wala danga koy naqaral ngir jot ci lim moom ñaar ñu bari dañuy ñàkk secret te ca wutin ba leen di rëccee kon mag ñi bari woon nañ xam-xam ñu doxaat ak yow ba ci jubale ba tey mu seet kët ak nguru goo xam ne nguru gi romb na fi lépp ndeysaan dem def ko cëpp jub néegu ñax ba fa bant yëpp daje mu ne lii de war naa koo boole ci sama xam-xam bi jubale mbaa xànc gu takk joxub dugub ñu futti ko duñ ko dagg xoolal de xoolal lépp luy booloo la lépp lu booloo la ca lañ daan def xam-xam bi def ko ci ndaay ñun nag léegi lu tax mu jafeñu mooy ubbi frigidaire génnee naan loo ca def mu ñuul ñu xëpp ndox ma moo tax nit ñi ci réeroo lañ gën a jekk ci ànd doon benn bokk ndey ak baay wala bokk kër ku ne berliñ loolu mag ñi ci xam-xam lañ ko tegoon ñu dox ak moom yegg ci xam-xam bii nga xam ne tey ci la nit di dëddale nit ak morom ma mu ne la da ngay jël ñaari garabi reen yoo xam ne déggoowuñ dara mënta tax ñu déggoo ñu daje bii nga jëlee ko ci penku bii nga jëlee ko ci xarfu def nangam ci bii indi ko fii def nangam ci bii yóbbu ko fee lépp ci garab lañ koy def waaye yan garab la ana ban xam-xam la mag ñu sukkandiku woon ba xam ne garab gi ak garab gi ku leen def nangam ci doomu aadama ñu xaajaloo gis nga ko ni ko ñenn ñi defee ci puubu xaj ak bu muus xoolal ñaari jëmm yooyu duñ laale te loolu lépp xam-xam la ndax bàyyi ci xel a tax ñu xam ko naka noonu waaye bu mag ñi jógee ci loolu ñu seet ne jigéen bi tey su fekkee ne dafa war a sëy ci kër gi dañ ko war a muur mu ñëw ci kër gi yan pexe lañ mën a def ba mu toog ci kër gi waaye ci yan pexe ci la war a juboo ak baram këram lépp ci garab yi la ko mag ñi daan def wala ci mala yi mbaa ci njanaaw yi tubaab mii sax day lépp lum liggéey mu yéem ñu xam-xamam ci li yàlla def rek ci la sukkandiku daf ñoo ëpp gis-gis ëpp ñu yittey li yàlla bind wala mu ëpp ko ñenn ñi boo xoolee tey picc mii di toq nga xam ne saa bu nenee ci fiiraangeem ci lay wax bu góor bi mu futteeku waat si suqi ay dunqam mu nen mu toog ci neni feek doomi tojuñ màgg sax dunq mu sax dunq da koy fatt ci garab gi mu ko def ba noppi di ko dundal tey taxaw ci wetam di ko wéyal ngir ragal ne moom bu jigéen bi su tëddee ci neni bu góor bi mën naa wuuti moromam nga xool tayam boobu tey suñ mag ñi ban xam-xam lañ ci daan def danañ ci dëj jigéen ci kër waa ci ñàkk xam-xami ndaw yi léegi nag bu fekkee ne man xam naa li war a dëj jigéen ci kër ci niral ñu ne foog nga bàyyi ko ba mu def tànku neen nga tibb tànk ba man ma leeral loolu lépp jigéen ñi respecté seen bopp di sol dàll moo ndax dana am kenn ku mën a tee teg jabaram kon nañu bàyyi xel ne TikTok du lépp ci war a leer mag ñi dañ daan làqu tëj ngir xam-xam secret waxuma kenn amul ko bu mu ko wax de waaye nañ seet bu baax li ñuy feeñal àdduna ñëpp mënuñoo bokk xam bu doon loolu la kenn du tarbiya kenn kon nañ delloo si waat xel yi bëgg ku la xam bu mu tax mukk nga uññi mbóot yi nga xam ne moo fi newoon ndax mbóot bu daagoo bëccëg rek mbóot newatu fa nañ nëbb li mag ñi daan nëbb te xam ñiñ ko war a wax ndéem manta ñàkk mbokk yi secret daan na am solo lool mag ñi daan xool
ndax ci waxtaan wee ñu génn dañ ci doon leeral lu am solo surtout fóot muy fanaan ci biti mag ñi dañ ko daan bañ mag ñi dañ daan am lii ci seen digg néegi su marax gi bëggee dugg rek ñu weer yére yi weer ci néeg bi ndax saytaane day dugg ci kër gi sol ca feeñu diw nga yeewu xoolee ko sa morom loolu nañ ci bàyyi xel bu baax mbokk yi mag ñi xam nañ ba xam kuy yar lan lay yar luñ war a yar ak luñ dud yar gan garab moo war a ne ci kër ak gu war a ne ci pegg kër ak gu war a ne ci àll ba ndax yàlla moo ñu ko njëkk a wan des na ci ki ko xam ak ki ko xamut ñu bàyyiloo leen xel sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi dina faj koo xam ne dafa dëgmal ay noonam ñuy def ci moom rek bu la yàlla booleeg moom mën na koo saafara be waxut duñ la def de waaye luñ la def sa yoon du ci nekk yow jigéen ji nga xam ne danga taxaw ci amum doom ak ki ko bëgg mu te ko su fekkee ne jaasirut sëñ Xaadim Caam dana ci am xam-xam bu yéeme bum ciy def mbokk yi sëñ Xaadim Caam dina def listixaar gu set wecc leer naan ñi ne bëccëg ñi ko mën a firndeel ñu ngi ci kippaango yi sëñ Xaadim Caam yow mi nga xam ne xaalis loo ci téye dafay dem mu bari lool nga mën koo xam waaye du dajaloo sëñ Xaadim Caam am na ca jaaru bu ci aay lool yow mi nga xam ne jigéen nga bu am faru rab mbaa góor gi am coro rab sëñ Xaadim Caam dalay tàqale ak moom ci num gën a gaawee bàyyi leen ko xel numéro téléphone am nag di 77 448 12 59 mooy ndomba sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer ngeen bàyyi xel nag Gassama allo taxi mi moom it numéro am ku ko bëgg a woo ci biir Ndakaaru foo ne mu fekk la fa wala nga bëgg am oto bu bees tàq buy jaay ci façon bu nekk jokkoo la Gassama taxi mi allo taxi ci 77 532 93 38 wala 76 808 93 38 su ko defee rek nga jokkoo bu ko defee yiñ fi jot a waxtaan yépp ni mu amee ci xam-xam ñu mën a dagg xaatim def ko ci alquran na nit ñi bàyyi xel ne xam-xamu reen buñ ko def xam-xam bu ñuul xam-xamu reen buñ ko def xam-xam bu ñuul de ndax garab yi yàlla moo leen saxal bu ci nekk am tur ci làkk wu ne bañ na ko be mun naa am li nga koy jëriñoo ci sa làkk nim tudd keneen noonu la ko waxee ci làkkam te buñ firee làkk wa noonu la koy jëriñee niki garab gi nga xam ne suñ leen ko bàyyiloo xel mooy nga gis wolof moo koy wax kon am na lu wax ja tegtale mbànq naas maanaam fànq naas soose naan ko fànq naasoo benn njëriñ la li ko wolof tuddee yàq baatam loolu la firi ci soose naka noonu pofton pël ñenn ñu ne mooy fofton ñenn ñi di ko wax beneen làkk te la muy firi ci seen làkk rek mooy la muy jëriñ ñu xam wuutin wi lu yàgg dëgg la bu ko defee mbokk yi ñu fàttali leen ne kuy defu po di seen xarit Mouhamed Diop xam-xam bu ñuul ak bu weex ñaare nag nit ñi xaw cee woroo ci ay kàddu yu mel ni tey su alquran bindee ne la yow góor bu sa soxna ñëwee ci sa kër te nga bëgg mu toog ci jàmm miinul ne ndaw si du moom boppam ka ko taxoon di wax mooy jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg benn tànk ci biir sëy bi benn tànk ca seen kër wala benn tànk ci mbedd waaye su boobaa soo defee nangam ak nangam ji dina tënku ci sa waaw ci sa sago rek lay dem jotewut ak sëy bi neex dara waaye ki nga xam ne moo xam beneen wet gi nga xam ne moom xam-xam bi fi mu ko doon ne mooy loolu ci reen la ko xamee wala ci yenn ci njanaaw yi mu dégg ne toq de tayam mën nañ cee teg jigéen xam nga am na ku jàpp loolu ndax toq day tay bu góor bi waaye nañ bàyyi xel ne il faut que li nga war a njëkk a xam ci sa xam-xam yaatalal la mooy
bu jigéen bi mooy teg bu góor bi wala bu góor bi mooy teg bu jigéen bi. soo gisee ne yow fi nga ko bëgg a jaaree góor gi jigéen jee ko élif moo koy tëj yow nga bëgg a jël lool defal ko ku jigéen xam nga da nga indi fitna. il faut que da ngaa war a xam ne xaj bu jigéen de mooy nangul bu góor. kon yow miñ sant liggéey ci niral ngir nga tàggat ko booy defal góor ngir jabaram nangul ko kon ca kay ca xaj bu jigéen ba nga war a am wàll. wala fi ganaar gi tëddoon bi muy sëy ak bu góor bi suuf soosu moom nga war a am wàll parce que ku góor ki ngay defal parce que suufu góor gi ngay suufu ku jigéen ki ngay jël. kon noonu la nit amee ci xam-xamu biddiw weer jant garab suuf doomu aadama ndëggu tànkam takkandeeram jëmmam tëflitam sebenam ginnaaw këram lépp booye boo xam ne xam-xam daf cee dox. kon ñi nga xam ne ci alquran lañ koy jaare lasaraan moomu am na waaye am na koo xam ne loo dog ci xaatim rek moom li mu fekkoon ay maamam mooy ci ay reen la koy def wala ay xas wala ay xob waaye am na koo xam ne ci rab yi la koy def. niki niral tey am na koo xam ne su bëggee boole ay nit ci garab yi la koy def am na waaye am na koo xam ne ci picc yi la koy def ndax picc yi nag bu leen fàtte ne dafa am benn njanaaw loo xam ne moo leen boole ñoom ñëpp mi njumtaal nga xam ne aw tàggam mboolem lu picc di tàggee njanaaw dina ko jël yóbbul ko ca tàgg ma xam nga kooku social la def. kon am na koo xam ne foofu la koy jaare waaye am na koo xam ne tey ci rab yi la koy jaare niki wel soo bàyyee xel buy gas pax du gasal boppam dafay gas dëkk ba gasaaleel ñi nga xam ne dañoo war a dëkk ci pax te mënuñoo gasal seen bopp. niki nga gis ngortaan dafay yett di yett ba yett dëkk yettaaleel ñi war a dëkk ci am lëm te mënaluñ ko seen bopp. gis nga la yàlla def. naka noonu boo demee ci gunóor yi tamit noonu lañu mel. mbokk yi xam-xam bu ñuul ak bu weex bëri na ku koy wax nag waaye mënagut koo tàqale ba tax na loo defal borom rek mu ne araam. yàlla dafa bind te yemalewut moom yàlla dafa bind te yemalewut. gis nga doomu aadama kawaram gi ak yéeme ay mbir li mun a dajj ci boppam dafa bëri waaye liñ ko ci mun a def dafa bëri. xatta ay weyam yi ngay gis mboolem cër bu sax ci moom loo xam la ak loo xamul waaye nit mën na caa jaare defaree ko ca gannaaw yàlla waaye mën na caa jaare ñu yàqee ko ca. kon ki xamut na wax xamut. xam-xam feeñ na ba ci garab goo xam ne dox daal la taxaw ci àll gis fa genn gu wén gu taxaw moom kese dara wërut ko xam-xamu mag ñi yegg na ci moom am nay pexe. wala garab goo xam ne iir la gu ngaraw buddi daane ko rab ya jule reen ya yenu penku ay mbira nga ca. wala garab goo xam ne ngelaw daf na ko déqa tëral ko ci yoon mu tëj yoon wi ba yoon wi am teggi. yow mi bëgg xam-xam soo seetee misaal yi ñu la jox rek war naa am lum lay may. wala garab goo xam ne ngelaw a damm banqaas ba ca kaw waaye yegsiwul dafa tag. wala yow mi doon sànni dara ngir àjj mu tag. xoolal de yooyu yëpp mag ñi dañ ci daan am xam-xam te daan ko def di ko gis léegi. waaye nag lépp lu la dërëm doon may fu mu ne téeméer moo la ko may. lu la téeméer doon may ñaar téeméer bokk na ci li gën a tax secret bi di xaw a dellu gannaaw. kon la bàññi si waxoon rek yërëm leen ñi ngeen féete kaw ndax ñi leen féete suuf ndax ñi leen féete kaw yërëm leen. kon ñu bàyyi xel ne xam-xam dafa bari te dafa wuute. gis nga
jigéen ji nga xam ne dafa bëgg jëkkër mu të ko ak góor gi nga xam ne dafa bëgg jabar ñu të ko mënuñoo bokk am paj mënuñoo bokk ay tegtal kii jigéen la kii góor kii dafa bëgg sëy kii dafa bëgg jabar gis nga nañu wutee ci mbir noonu lañu war a wutee ci jëf loolu bari na baram xam-xam yoo xam ne ràññeeguñu ko toq tey bu góoram dee woon toq dina ko def comme kuy tënj ab diir waaye ci lay am xabaar gis nga waxtu wu naawee du ñàkk bés dinañ ñëw ci ay mbiram suy ñëwaat rek bu dee xàmmee am na loo ko mënoon a xàmmee da nga gis mu ànd ak góor su dee jigéen it noonu jafe na mu jur ñetti doom ñaar foo gis ñu naaw ñett dalandoor rek benn ba peerandoor baa dee wala mu pattoon ca neen ya naka noonu till da koy def moo tax xam-xam dafa xaw a doy waar tuuti ndax gis nga li di ndëbin ak tan tey bu yàlla ju doon taw duñ taxaw mukk ci garab gu am xob kon loolu am na lu muy wax te mag ñi yàlla dimbale woon na leen ba ñu xam loolu xola kàdd àdduna neexewu ko mukk bam keral baykat garab yëpp mën nañoo naat ci nawet moom du am xob kon kay xam-xam mën naa tegtal ne garab googu tey ci sa xam-xam rek war ngaa mën a xam garab gii bon lan moo tax yàlla indi ko fi yitte joo joxatuñ ko garab yi waaye mag ñi dañ ko joxoon garab yi ak ndunda di gunóor yi suuf si asamaan seeg ndox meeg lépp te lu jara bàyyi xel la naka noonu tubaab ci loolu lay dox gis nga xaalis mi tey kayit gi ko tubaab di defaree Égypte la am ñax mi bul jàpp ne ñax la rek de déedéet ñax ma ñuy defaree kayitu xaalis dafa am réew mu ko yàlla saxal Sénégal am phosphate Gambia am leneen beneen réew am leneen garab yi ñuy liggéey plastique dégg naa fee la amoon maa ngi faatu Liberia la amoon amul meneenum réew mu nekk ak la fa yàlla def ba tax meneenum réew ñee ko moo tax buñ duggee ci xam-xam bi rawatina ñax doy waar ndeysaan yaa gis jur gi di ko lekk rek nga xeeb leen waaye ñax mu nekk ak la muy wax rawatina xaaxaam ñàppentaan xoolal ñoom fa leen fekk dañuy booloo caaxaan sax tàqalewul leen xaaxaam boo ko riisoo mu topp la suñ borom kenn du moom nga am ndëndam picc am baara am ruux saabu golo ndetu kaan ndenger lépp bu ci nekk mag ñi dañ ci am xam-xam donte yow da nga koy gis nii rek xoola wereyaan yaay dem ba foog ne deena fekk deewul yooyu yëpp nag mag ñi dañ ci am tegtal xam nañ koy génne xam waxtoo ma xam li muy dox ci àdduna su ko defee yooyu bu ko nit ñi def xam-xam bu ñuul xam-xam bi ñuy wut ci garab yi ak ci ñax yi ak lenn ci njanaaw yi ñu dagan bu leen def loolu xam-xam bu ñuul de waaw ak nañ koy jëfandikoo rek daf ciy des kon bu leen fàtte sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi yor na internat bu mag foofa ca Kaolack ñu laa neen këram ga donte Medina Baye la dëkk mun nga koo woo rek ci numéro bi 77 448 12 59 ci juróom ñeenti at rek xale yi dinañ ci jàng alquran mokkal ko man koo bind ba noppi suñ bëggee jàng français mën nañ ko faa jàngale wala anglais loolu nag ku ci bëgg lu gën a leer da ngay jokk sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi ci 77 448 12 59 bu leen fàttit Gassama Allo Taxi yow mi nga xam ne ni soxla nga ko da nga koy woo ci numéro boobu muy 76 808 93 38 mbokk mu mel ni loolu la ñu waxtu cërale woon ñu ngi ñaan yàlla mu def jàmm ci yéen def ko ci ñun def ko ci réew mi def ko ca biti réew may njiit réew yi jàmm aar seen ngëm yokk seen imaan jërë ngeen jëf ba beneen yoon seen xarit Mouhamed Diop dëkk fii ci Farafeñe jërë ngeen jëf